nitu Caaroy gaar dañu bàyyi waa Thiès man nag li ma jaaxal ba jaaxal mooy man le fait que Nabou dugg ci biir kër gi 16h45 gis lu mel nii te yuuxuwul tëgguwul wootewul wàllu ah tiitul raful non am na luy ñuul te nag gis nga enquête bii nii bàyyi nañ yóbbu nañ leen kenn ku nekk di nga dem fanaani tey fi nga xamante ne nii mooy fa nga war a fanaani mais am na loo xamante ne nii mi ngi waat ci biir te di nga ne ma tey di nga ne ma kali benn jour di nga ne ma laabaran lii de waxoon xalaatoon naa ko mais yow ban ñuy live yow yaa ko waxoon lii nii dinañ leen woowaat te dina am ñeneen ñoo xamante ne nii dinañ ci génnaat yàlla rek a xam on sait jamais question boobu nag kii bi moo ko moom colonel moom moo ko moom tey jii bu ñu leen woowaatee Nabou ñaata at lay risqué. merci beaucoup. waaw yaakaar naa ni pour wax Nabou ñaataat lay risqué day teel parce que xamaguñu lu ñu toppee Nabou pour le moment c'est ça. lu mu def mën nga à peu près ne lii la risqué. xamoo lan la def xamoo ndax moo rendi xamoo ndax moom moo ne dem leen ngeen reyal ma diw ma fay leen 1 million. xamoo ndax moom paaka rek la jënd xamoo ndax moo leen may 10 000 la jël leen taxi dem rey xamoo ndax ba mu rendee pare la ñëw gis rende après mu dem te boolewul xamoo. kon c'est très tôt pour ne lii lay daan bi la ko siy fekk mais daal bu dee comme ki rey ñu bari ñu ngi naan perpète am na ñu rey te duñu perpète am na ñoo xam ne rey nañu moom ñu àtte leen dootuñu génn kaso à vie am na Sénégal. mais am na ñu rey 2 ans sax ñu bàyyi leen gis nañ ko Sénégal gis nañu nit rey nit ñaari at génn na gis nañu ku rey nit ñu daggal la 15 ans gis nañu ku rey nit ñu daggal la 20 ans gis nañu ku rey nit ñu ne la dootoo génn c'est fini pour toi mais lii nag kenn xamagul ku nekk lan la si def parce que ñoom ñëpp mënuñu reyandoo te dañuy dégg depuis keroog ñu ne Lamine Diaw moom nee na moo rey waaw maa rey mais ñee dañ ma jàppal tànk may rey nga jàppal ma tànk daa mel ni yaa rey rek yow benn la rek parce que boo ko jàppaloon tànk mënul rey ku nekk ak liñ lay àtte la rek ku nekk ak li nga def donc colonel ubbil sa micro donc ñu ngi war a jokkoo ko raqu kii ak Aïda Ba raqu Aziz Dabala te mu doon wax affaire natt bi maa ngi koy mais daf nekk communication famille bi ñu ngi may naan mënul dugg fi par TikTok mais dinaa ko woo par WhatsApp donc on tapote rek la famille le temps ñu koy xaar colonel bismillah gars yi mandat dépôt nañ leen loo si bëggoon a doon. macha allah Kali maa ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu la baronne di nuyu ñi ci kaw ñëpp ak waa live bi waa team Kaliphone Sall di leen la ñaan loo leen gën a tapote mu gën a baax. loo leen gën a partagé mu gën a baax bon tey comme ni ko ñëpp doon xaaree mbir mi mandat dépôt nañu ñi nga xamante ni ñoo ci nekkoon muy Nabou Leye ak juróom benn nit ñu góor yi nga xamante ni ñoo def jëf ji ñuy 7 personnes ñoom ñëpp yóbbu nañ leen mandat dépôt loolu nag bu amee c'est parce que peut-être boucler nañu enquête préliminaire yi nga xamante ni moo waroon am fii ñu yóbbu leen war a xaar nag wutal leen juge ñu defal leen jugement kenn ku nekk ci ñoom ñu xool ban part de responsabilité nga am ci mbir mi ndax complice sax am na ci te bu ñuy wax complice xel yépp day dem ci jëmm ji nga xamante ni mooy Nabou Leye je pense bien bu ñu mënee kii ñëpp daal xam naa ne yaakaar bi ci moom la jëm comme moom la ñu mën a toppee complice li feeñ nag tey muy lu bees ma def remarque bi comme ni ko sénégalais yépp dafee remarque bi ci njàngat la ñu nekk joxe suñu xalaat duñu juge duñu magistrat waaye li feeñ mooy